Gana mole nfite gode nyuko inango Pastor TV, Pastor TV. Lungendu kuda faiba Pastor TV. Ami internet du Castor TV, ganaw biñ len ñëw di len jajeufal bu baax ci tamu bi ngeen tamu seen chaîne bi di Castor TV. Imagine ngeen gis nak actrice la bo xamantene mu ngi xew fi ci Castor ci série buñ nane cité géographie. App maçon mo do liggéey ci ben chantier nenañ sax ci chantier bobu mom ku bess la ci ñuy sogo xey ci tay dafa doon yéggal li nga xamantene moy souf bi muy yéggal souf bi nak ci la amé ben accrochage ci la joggé ci li nga xamantene moy 5e étage dal di daal mu doon artiste bo xamantene jaaxal na ñepp ñi nga xamantene ñoko féké bi nga xamantene dal nay daanu nak dafa ñak bakkanam sur le coup ci lolu nak jot nañ wo sapeur ak police ñu dal di ñew def constat bi d'après témoin ñu am mi ngi tollon ci digënté 30 jëm 40 ans gannaaw lolu ñu ngi sétlu ci kanamu population bi nga xamantene ñoko féké artiste ak jakkere mo wara sax ñu ci bëri nangu ñu won def li nga xamantene moy témoignage dañ leen mujjé doon poser ay questions pour mëna am information yi nga xamantene mom lañ leen di jox mu ngi xewé fi ci Castor gis nga bo xolé ci pôle bi la doon yéggal yu ko yéggal nak ci la amé ben accrochage ci la daano dal di ñak bakanam mu doon artiste bo xamantene jaaxal na ñep li lé dañ leen indi loon ci xibaar di leen wax bép jé wala bép xew xew bo xamantene xew na fi ci Castor wala alentour mën ngeen ñu wo directement boba bu ko défé dinañ mëna ñëw couvrir li nga xamantene mo jotta xew fo di leen wax ngeen abonné té activé li nga xamantene moy cloche de notification bi pour mëna gis lépp li nga xamantene mom lañuy duggal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax Castor Warunara Castor TV Castor TV Yena Fineka Castor Sekaw Chakanam Yalla Mo Len Fite Gode Nyukay Nango Castor TV Castor TV Lungendu Kuda Fayba Pastor Pivi